ayca salaamaaleykum bu ko defee mbokk yi ñi ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp di leen ñaanal jàmm te aussi di ko sàkku ci yéen waaw bu ngeen gisee vidéo bi tey bi nekk dara waralu ko lu dul bëgg nit ñi xàmmee bëgg nit ñi ràññalee ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye voilà avant tout nag li may ñaax si waa Sénégal li may ñaax seen patriotes yi li may ñaax suñu yaay ak suñu papa yi suñu rakk yi suñu mag yi ngeen dem jëli seen carte d'électeur yi ngeen waajal le 25 février incha allah 2024 bii ñu nekk ñu war cee am njiit lu bees ñun patriotes yi nag am kun jiital am kun tànn suñu leader monsieur Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom la Pastef tànn moom la Seydina Ousmane Sonko tànn ñun patriotes yi moom la ñu tànn pour mu demal ñu élection 2024 bii nii le 25 février kon mbokk yi dem leen jëli carte d'identité yi sous-préfet yaa ngi fi dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi ndaxte moo ëpp solo jamono ji te nit booy jàmmaarloo ak ñoo xam ne nii ñoo la ëpp doole yow da ngay xool sa matériel ba nga gën a wóolu nga jàmmaarloo ci ak ñoom te meilleur matériel bi nga xam ne instant bi moom la ñu war a mën a jàmmaarloowee ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji mooy ñu jëli carte d'identité yi waajal élection le 25 février incha allah fal seen Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom la ñu jiital di suñu séeréer boobu nga xam ne ndeysaan amul daray caaxaan kon mbokk yi rendez-vous le 25 février na ñëpp dem woote ji ngeen ngalla bu kenn toog ci kër yi ku toog ci kër ku war a togg añ sax na nga bàttale añ ba wala am ku la koo xam si ni mooy dem woote ji xaar la ci kër gi bu ko defee yow it nga dem woote ji na ñëpp dem woote ji bu kenn des képp koo xam ne yaa ngi sa électeur demal nga woote ji le 25 février incha allah président Ousmane Sonko dafa teg ay procès Pastef dafa teg ay procès ñun aussi dañoo bëgg teg ay procès yooyu nag mooy procès yi Pastef ndaxte mbokk yi njàng mi war na weesu fii mbay mi war na weesu fii napp gi war na weesu fii commerce bi war na weesu fii xanaa da ngeen a fàtte suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jaaroon ci gaal gi ca des fi ci biir ndox mi mbokk yi xanaa da ngeen a fàtte ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoo doon dee ci manifestant yi kon mbokk yi nañ ñëpp waajal te jëli seeni carte d'identité ñu dem élection le 25 février incha allah jël ko ci lu sedd guyu te ndam loo xam mu doon ndam loo xam ne ndam lu leer naññ lay doon mbokk yi soxla wuñu deuxième tour waaw pour na ko ñëpp xam premier tour war nañoo jël raw gàddu gi ñun nommé Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal kon mbokk yi mi ngi noonu Pastef mi ngi noonu patriote yi mi ngi noonu élection le 25 février ñun ñoo ko war a moom ñoo ko war a gagné coalition Diomaye président jërë ngeen jëf